gata ibula ni ay Je ne sais pas si tu es un homme.
dama wëru sonu rek tokk ak ci ay réunion ak ay mbir ay waxtaan ñu di waxtaan pour xaalis génn xam nga réew mi faaw fi mu toll ni ay signature rek génn xaalis ci loolu am nekkoon moo tax ma ñu sonu rek naa waaye xaalis moom insha allah da nga ciy jot. Kon yaa ngi bàyyi xel ci réew mi ak signature. Yaa ngi bàyyi xel ci réew mi ak signature. Waaw xaalis bi dama faaw mu signé mu génn xam nga xaalis moom mënee su ko génn kenn du ko signé. Gi nga bii dama koy defe côté côté dama koy côté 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 bu ko defee day ñëwaat ma defaat ko côté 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 muy door a ñëw nga def ko nga def ko nii boo defaatee nii ah nga defaat ko nii ah voilà léegi nag numéro bi day daal di day daal di nafis. En tout cas daal maa ngi lay jox sama numéro waaye dimbali ma ci sa jabarte dimbali ma ci sa jabarte bu gën a yooyu soir mën naa xeex. Na sa xel dal sama jabar du la yëg du xam wax yow tam nag man dama nekk ak con man du ma con. Jeex na c' est ça dem nga enregistrement bi. Waaw ba mu wooyee ma jël sa oh d' accord waaw ok merci. Xam nga sànq yaa doon dox di def jakas gi mu kii jakas ba romb ah xaw ma tane bi yoon nag man maa lay woon man ne la jantal waaw mooy wax ak yow. Nga ni. Wal mooy taxaw ma. Taxaw ma ko. Muy loolu. Yow bii di nga ko gëkk mbaa nga wàcc ko te doo xaar signature lu wér laa la wax barki colonel Kadhafi mi ma yaakaar di nga ko wàcc mbaa nga gëkk ko. Yow nag yow nag yow eh yow yaa ngi bëgg a xool nag de yaa ngi dégg li may wax yaa ngi bëgg a réew nag. Man ngay waxal toogal benn place. Toogu ma. Ñëw sama kër bëgg fi toog fi di ma indil ay wax. Toogu yaa ngi dégg li may wax. Toogu man ngay waxal te di jot. Waaye dama la yow yaa yaa xam nga loolu la yoo xam ne nga seqante xamoo de yow si woo na ko waa xamoo nu mu demee sax. tapage nocturne rek laay. Yoo xamoo sax nu mu demee yow. tapage nocturne rek laay bañ nii gaañ la fii ñu ni maa la gaañ loolu rek laay bañ ne. Yow ici repose moom di nga ko dégg. Pour ma duma la lu l' entraînement oral yëpp. Waaw. Di nga ko dégg ci yow bu yàggul dara waaye bala loolu lépp jàmm da ngay fay. baax na. waaw. baax na. fii. da nga ko wax nii. dégg nga ma ne dama ne nga noppi. man nga ko wax. yow. li la ko dese yar nag. daa ma ko ah baax na. daa. man ngay ko wax man. daa. personnalité bu tax ma ci. may ma personnalité ma ne ngalaat ñii. yow personnalité bu ñemee yàlla bu mel ni yow laa may personnalité. waa kenn dama dama. dama. man su ma yëg na ma koy yëg. ndax lu may def lu ne rek lu ma yëg lay doon dama koy sentir rek. ah na la sëy ngeen may nga yëg kenn. non non heure bu ma ko mayee rek doo ma forcé. gis nga fii bu ma fi ñëwaatee su ma fi ñëwaatee feneen nga koy nekkee feneen. waaye juróom fii sa ëpp bii na ko bàyyi xel sama xel ñu nga nuyu ma ko. Ika kii imbécile la bu rëy a rëy moo nekk nii kii am na doole de ak ci doxi bandi bii mu dox nii gis na rey wala mu wala naa ak sa ñu jàmm ñëpp gaayee ma ko yóbbu rek lépp gaayee ma ko yóbbu lépp gaayee ma ko yóbbu kii loxo bi bu ma ko jugee sama tëdd bi nii ma ngalaat mbede doomi amaa bal nañ.